tetsu bi nga accenté Moustapha Dara way buñu né lañ play fawuñ man mo ma expecté net alors que ça Let's talk about teeth. Because they're getting wise every day. Lamin Sane Balaman Kumbalinke, good morning. Good morning, how are you? You okay? It's too red. My life. Where's the? I'm not sure. Fi. Dama sera. Wes debe. Yeah, let's go. Assalamu alaikum mbokay deglu ak ñu may sétane mang leena nuyu bu baaxa ba
Dylan Jaje Fal, Dylan Uyufisi, Paradise Radio 105.7, Sen Boka Latima, Ak, Jaye Njoro Nyolo Mfitoga, Dylan Indel Sen Programme Kilji, Bullen De Book De Indel every Monday from half past 9 to 10 to 11. Buko De Ferek, Nyunge Nyanal, Kepa Kune Kafo Munti, Neka Dylan Nyanal Jama Bu Bari Bari, Dinyan Yana Nyu Yala May Jama, Nyune Kaselepi Tanbi, Yana Li Yala May Katan, Yala May Len Wir, Buko De Ferek, Nyunge tamit demi dohi sen soxla mangay nuyu suma followers yu ma nek di setan ni duma muna tudde ñepp ñom boy sosé ñuma nek di sandil good morning to you all ñu le nan yu fi ci paradise radio 105.7 jeen jora yow namune la de yang so wax nga man mom namu wala bu baax ma yow six sax day di ñuy jibo han way dal namane la di wax ne geje gi se fo duggu ci lo nekkot parti rek tek sa yeneen activity activity to ak defira yo so rek fi rek yaangi fele way yangs is saying ko luta ñu lakasu wala mota duñ lakasu wa tay programme sur wala electro programme sosé la té ñun ñuñ fi togal we are here for everybody ñuñu né déglu nekkul né ben hét mo ñu né déglu suñ sañon sax dinen lak fi akul lak fi pool way dal suñ lak gi ci olof gi la yem ak sosé gi so bu ñëwé té pool olof yi ilik inshallah ñu ñëw pool sosé ñepp lañ fi togal ma sha Allah waaw man mang fi tok pour sosé suma so waxé olof man ma lakal la sosé translate ko so we are obviously here for everybody obviously wax deug yalla muy sosé bi jola bi olof bi bi nga nan isabari kaj mom isabari wax isabari borom sabari bang ni good morning binta sayidi ami jog good morning dama demon during this week si weekend bi wa obi suma mag tuti way ñeñu obi mag tuti dama demon dan ko ko bima demé dan ko ko ma gis né nit yi comme ñu bari bari affaire tay travel ci bu ñuy dundu yene yoy ñu bari dundu ñu ko parce que man ma fa dem way dekk bi dafa jaxaso dal dafa melni dafa am chance alors man ya nakalam tudati pour ñepp ñepp ñoo nekk ci benna ba nga xamantene ñoom ñepp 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 ñu ngi lakante sen lak ma ak fess bima demé won ce que bima né kon kin pour la wala ko kon ni ay so sele ku ñu rek dafa la jëndjora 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 sumo le la de sumo waaw deguma bo demé ci kaw kaw yi ñoom xamu yoyu parce que holal sen keur yi c'est sen bop sa amuñ fence ñom di nga dug ak kabilo bi dug ak bi dug ak bi dug ak bi ñoñu hajalo munta hej sen digante ci bo ñewé combo tamit amna kër yo xamantene dañu boko fe bo len féké ak luas kati ki sosé la ki olof la dañu togo be tay man suma kër papa lolu mum fa pol bi day togo fana fana bi togo ku nekk lo togo ñew tek ko ci digi kër gi nga lekka so tribalism bi dañ ko tra ñu jëne ko suñu biir parce que boko setlo rek boko bëggé top rek dinen lalante parce que boko gisé yow sama xarit nga té yow sa yaay olof la sa papa sosé la man sama yaay poul la sama yaay sama papa sosé la té lé yaayam so dañu buñu bëggé indi tribalism in us rek da nga gis né dinen lalante diw boko nak ki ndey ki papa am poul la wala ki papa am yaayam sosé la té ñom ñoo nekk ben bak ben deret so da nga gis né boko setlo bu baax ku nek sa family bi boko setlo ke olof nga xol sa background so se jeena na fa nga xol kenen ki tam background am bi olof de na fa te mu ngi laka sosé so buñu defé rek bu ko defé rek ñu ngi ñaan askan gi pour ñu jël tribalism bi jeene ko suñu biir atima sané good morning to you ñu jeene tribalism bi jeene ko suñu de ndjora ma ñima and the three quarter of them are all wolofs te man sosé la te damay laka sen lakay ku nek ñu ngi lakati olof ga ngi lak sosé gi sosé ga ngi lak olof gi pol ga ngi lak sosé sarahule ba ngi lak pol sarahule bo deg fi tay deg na pol three quarter of them sarahule bo gis da fay lak pol bem set wich so dañu wone tribalism has no place ci suñu biir nañ ko fa jéné
bu ñoo ngay to la tenité luta ngay laka olof lan mo ta duma laka olof lan mo nek ci laka olof suma ci laké olof lan mo ci né nga ñoo ngay dégg ko amné mu né la luta nga laka sosé luta du laka sosé lan mo nek ci laka sosé when does it become an a crime pour nek laka benen laka I the last time I remember each and every one have the right pour laka ben la da nga gis benen ko amné da fa laka sosé laka pour laka sarhulé monkena hey djéndioro dama bëgg dé ka sa laka bu mo bëgg dina legacy aduna I tell you this moy sarhulé boko ni di laka dama dé dé ñé billah wallahi yo lo déga buma dégé ni ki di laka sarhulé I feel happy I want to speak the language I wish I can speak all languages honestly Atelite ha musati matika la advantage parce que language barrier da fay dem ba da nga dem communicate pour nit ki wax ak mom sa soxla do ko meuna wax da nga ut ko ko waxal wala li nga bëgg sa aje bi fayo ko du ko meuna fay parce que deglu la ka bi so let's be very mindful of language bo demé bitim rew ñom den respect sen langue bi de bo demé da nga am pour dem jang sen langue bi obviously dan ko la ka bala nga liggé fofu non ya ngay dé pour nga mëna communiquer way fi nga gis ni sa da nga la ka sa sosé mëna way fokh na né da fa jëké ci suñu biir ñun suñu bopa nit ki da nga gom lo doon dama daan anda yeena harit yo xamantene dama anda ñom ma la ka suma sosé sa nga dégg ñu naan bu la ka sosé bi dama rus bu gëna gay fokh ni olof la what the heck kaman ni ka baxata won fo mbota badi bu lé Wow. Suma deme place wa I have to communicate. Dina la ka olof gi. Wala mota yo ngene da nga russa la ka be niki lo don you have to be proud of what you are. Ken dula sage lolu. Way mota may la ñun so gisé a tribalism bi hex une digante gi da fa commencer ci suñu bop nit gomu lo don. Wa ñu duga ci programme bi jëñ yoon. Good morning Lamine bi JB Jamme. Nane amna solo lol ni ñu taxaw fa tuti ñu wax ci nak te fi nekk ni te ka bi lolu ko bëgga ya ha te bi nangu lolu ya ha de ka bi affaire tribalism bi degal ken ko nekk la nga doon war na ci proudé ken ko nekk fa nga joggé war na ci proudé war na end of the day ñu ñu benale ñu ñep ñoy nekk one family ñu gis lo sa yu ma nekk ma jé sa bouton bi ngé bouton lo ité waye té mu yaalé té mu olofu ndjayu la ci balen duy kan nakam fole balen ke bouton lolé yo yo isante wala ko di why dal djéndioro suñu demé té ñu dem ci bir gis nañ fi ñi nga xalé yi ndaw yi nga xamantene xamuñ fuñ bawo xamuñ fu mamé commencé déna nañ ci social media bi ñu ngi def audio nan né société man sa yalla ja over my dead body société ñu ngi baaxu ñi yoy nonu why dal djéna won nañ dilé won né fokk na ñom mi tammi ñom den ragalut yalla ndik so xamé lu nekk ci tribalist do ko def ndik suñ mami djéndiora we were all in the under the under government here bu nga xamantene government di sosel la moy government di jawara way suñ mami contanon nen té no son nen they were all okay there was no tribalism everybody ku nekk da fay djina ndaysan ñu def sen politics in a very smooth way bu ko defé rek ñom yeb di and ak ñun di bolo nek bena so yo xalé bi nga am de demagulo fen nga ñew nga open sa mouth bi point your finger to one tribe ne bi la bëggu mu nek fi nday yow so duggé ci marché bi da nga day wone bëgguma sosé bi jaayma wala bëgguma olof mi jaayma wala bëgguma ki waxaman ya ngay dem ci marché bi ya ngay jënd te ku la jaay you know that there are different tribes out there te de la jaay dila jox nga dem lekka ya ngay jena sibiti di anything you do with you mingle with them so what do you mean by buguma ñu njib yalla kum jox njité rek koku moy njité yalla kum jox lu ne ku lu nekk place la time la ak yalla lu ko defé rek you have no right to question god te nak what is wrong with ki nekk head bi ni because ñu man dama at last time I remember dama xamné yalla daf ñu tek jene ñu indi ñu sa aduna ne kay la ngi jambuma nak bu ko defé tribe ñu ku nekk jël mu jox la tribe ni fi nga joggi lolu ndogal yalla la waye jëñoro amna ñu amne dañ mako jël sen mako suma inbox bi delu na ci ñom nena len ne bu len mako cën sen because it's not important to me nit ki man dama gom kan moy man gom na man bo démé ci man
bolale dozin favor mi because buma defé ni olof mun suma penga bi buma defé ni sosse mun suma penga bi buma defé ni ay am man nit ñoma mobe dendam fengola munte suma ko sé soko sétlo way lo xamanté la if you also say it yow boka nga si ñi nga xamné yang ko ko dolel yang ko promote nit ñi ko nem nen ko te ko ko nek di def xamna ne defuma ni nek defuma lo xamné dafa jaadu dikte jene wu kanamam bu fekke ne dafa def lo xamné yoon la daf do jene kanamam. She's trying to create noise and yo yanko dimeli te wonna ko ko non dama buga nga dem do hisa solo te alhamdulillah de gana ma mo ne man dina dem do hisa solo you have so many things to do dem do hisa solo ndikte yo ki lu mo wani taxut yo li nga nek mu cancer aka meme fote o mati na nasio nga bato amatina they consult you been maninga ngandem si benen lang what you are that's what you are why ñine ka si benen tribe you become one with them as one family but what you are and what they are that's what it is ku ne ka lor don lor nga don je ñor tima dañ wara tanay ñu fa la suñu bokk parce que ñu so xolé ñu suñu mami dañ ando ñep nek bena lolu do waral dika bi di dox ñu nek ci jamm am ñu ben problème ñu dekkatu guerre da nga gis ku dika ci dika sax nga ñew joge wulo ci dika bobu nga ñew ñu neene am fi ñu dogal la fi nga tok fa ak sa njabot bi ba nga ñew am fa family everything ñen dekkatu guerre te bu na am sa bokku len tribe wala bokku len xet way yoy bu ko waral non jamm ak keene bu baax fi mekk that is keke ndo damfa munema all side of the caravan yawara which means 3/4 of the people surrounding him are all Wolofs and Sarawra Kairabra Jawara never drove them away from him. Exactly. He is one with them. Bepare ñomi tamit all of them am sen yay company am sen group so say am sen group ku nekk indi sa culture nga dem meet sa president bi and then ñoyaya is there right there. So there was no tribalism yesterday. Te bolen ko setlo tamit time bu tribalism amuton jamono bobu nonu la Gambia nehon. Fum nekk ni lutaj mané Gambia nehut. Time bu tribalism amuton sanawiya sosotal ku nek ñeme nga pour wa sara hulo dara sereer gi ñeme na pour wax pol gi dara way tay boku waxe rek gis na bopam and you will see that little rat from that corner mu ñu ne la why are you speaking this that and do I own you an explanation pour wala ne li motama answer my lack of card I have the right to speak any language exactly you inform ñu xolat ci suñu bop ñu inform wii bi fo ma ci bop ko ni moko do waxe self reform lañ wara def first da la ñu reform sa Gambia bi suñu defé self reform xolaat suñu bop ci suñu attitude su fekke ne ci ñu suñu attitude every 5 years mu kenye president sa lu tele Gambia bi dafa remain the same dañ tay ñu kenye ak suñu attitude ñu kenye ak suñu jukko yi ñu dima seen ñu nekké ben ñu concentrerété liggéey de ka bi xol ital Gambia ñu xamne wat Gambia la one people one law su ko defé ñu come together ñu nekk as one people ñu liggéey réew mi dem ci kanam rather than ñu indi side proxy ki li la télé lan la adé do dé bé won Gambians so démé outside dégg la sa la ka bi ñu ko mété di nga xamne sosé ka way ñu na bi dal sa identification sin follow wa sé tam ñu follow exactly ké do dafa mu né two wives of Jawara are Wolofs and nobody dare ask can you call alert I'm not right because ñun la we are the same people so we live in this same Gambia the Gambia is only one amun Gambia part 1 and part 2 de ñora we have only Gambia that is one we are all from here when bu dej amé you don't luta bu dej amé do de wone ki mo all of la jena wala ki sosé la jena luta bu ñenté amé do de wa ki mom olof la I remember da nga gis né ni ko xamantene man olof la suma jikal sosé la ñu am ñenté jikal gi indi ciosané sosém ki tam indi ciosané olof and they all ñom ñep di name play in the same house and still now most of the families are still doing it xalé yi jiddu barki dembu I remember bravo to noa fofana mo fofana jabara mo olof la sorry to mention you here, but I have to take you as an example. Tell mom so sala. Why I went to send Chedbi with his man Yobito. So all of them, the fa indi chosani all of them. So se mom mu so se mu indi chosani so se bi and ñu ñep ben geew gi len share. Ñu fete yo ba naamo. Anga kero luma def. Suma so fete ci so se fi. Ma daw dem ci all of them. Ma fete fofu daw. It was so amazing. That is Gambia.
one people. So nañ may ni ci jama fi Gambia bi right now suñu xey dega ñun ñëpp ci jama let's go respect ñun ñëpp ci jama kenn amu problème ak kenn lu ñoo try pour duggal ko ci xel ni ti wala bopi ni ti sen kaw la mo kopp parce que fi ni ñun man ma ngi kër bu ma dega ñun ak sosé ñoo tok and you're speaking the language te sosé ndayonga te ma ngi suma bu gëw ha ñun ma ngi wax ha ñoo parce que so c'est mon si all of mon si yo so kon nañu may jama ay ki lelena wala anga badi ya fasa ke anga li fasa lolu moy indi problème nañ xol ne we are all one mais pare rew ni ñu ko ko in that sunne me si point bobu nonu sunne me si point bobu nonu if we say badi ya fasa to man it is okay with me lolu moy lan loloy sunne badi ya fasa gambie be mu badin clean ne te bun clean auto nga ñoo fasa as one let's do it in that way yes I will take it to that content sunne badi ya fasa rek let us say gambie mu badin clean ne te mo be dentale so nga be ke badin bun clean nga ñoo fasa exactly I will take that yeah why ninko karakli nga ñoo fasa nga ke si fasa I'm not part of that but ninko gambie fasa nga ke badi ya fasa gambie be mu badin clean ne te nga ñoo fasa as one gambia yes so lu passé suñu gëna passé la lay jël ñu téggé ko say ñu concentré ñu délu wa as one people buñ nangu ñu divide ba paré ruñu man always lool la divide and rule that is what is happening in the Gambia divide and rule because boko set lo sa buñ démé ci njit gi bo démé daf la dé wone man so sé yama jur at the next period mon all of yama jur I say no to that and I condemn that with all I have manako you should remember that you don't belong to any tribe you belong to the Gambia exactly. Because yang fito tribe buneka is looking up to you so remember that you belong to the Gambia you are Gambian as a president bulla yes bulla la de what is your tribe is Gambia yeah. You know wow legi pol mo la jur so se mo la jur but you don't belong to them anymore ñu la nek de share different tribes ñu la de share and those different tribes belong to the they are from the Gambia then you belong to the Gambian people say lu la like da nga war wax ne I am for the Gambia not for any tribe you are bigger than those tribes yes ak lu ci mundi demé nañ xolaat affaire ci xamna né ñu waxtané ci biir né ka ben fokk na né moy di best thing parce que lolu luñu bëgg indi Gambia xaju fi té ko koy jëma li wala ko koy jëma xaju tamit dina ko sa bopam bi parce que Gambia fi ni ñu nekk di déglu tamit ku nekk lo bëgg bind rek mën nga ko bind bu ko défé rek jëjëra mo fi dina ko wax né ki li la wax bu ko défé rek ñu toddu ci bobu non inshallah mon men lafta safero ko 1055 7001055 let me tell you dangora masse syndicat bi ni masse jigen yi ni everything is okay with them ñu parce que boko setlo I dama len dey setlo bo demé pour jina da nga gis ki amul wéji dafa jini né diw né wéci ma fallo ken and they are not the same tribes so they are one the tribalism is from one corner that people don't they are invisible we are not seeing them ñu ngey dem di jël la li di video di wax sen cadre di jina we don't know who they are most of them we are seeing them ñu ngey wax ñu nane so say di social ken ñi di wone we are telling you to stop nañ dem ak yebalé su ñëwé ñu rek ñu jékali okay Nel kwa 7 7 0 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5 5 7 7 1 0 5
Let me just call you. Okay. Let me just call you.
Nationwide FM radio. Watch the nation. Tiara powder drink is that refreshing everyone loves. One sachet Tiara makes 1.5 liters of refreshing fruit to drink. And there's no need to add sugar. Tiara contains vitamin C and comes in various flavors. Orange, mango, berries, pineapple, strawberries, pineapple, coconut, lemon, and passion fruit. There's a flavor for everyone. It's so easy to make, dissolve smoothly, and tastes great. Made by Costa Class in Europe and brought to you by Everfit Group Gambler. Tiara can be found in alcohol shops, flea markets, and supermarkets. Tiara, there's a smile in every sale. I love Tiara because she's the best. Drink with a baby. Able to see your comments because network. Aram, can you use Aram? I'm getting the phone money to studio. Small mobile phone touch. My name is telephone. Can you answer telephone? Me, Aba Mama do a Facebook. My connect to small baby. Mama no follow message. Why juice will wear me rack? Pineapple. I'm not going to see my baby.
la ama kebe ama kebe president na da fa na mo ne president pineapple I don't like it hadi I don't want like a kuniata la hadi look at this I hate this ni kuniata man for toothpaste men eyes wa li da famille da fa expire mon ko la ba ko don't worry about that they change it I'm not even seeing nada it used to be here Allah la la 3201 Mas mas talking better for Jenny. Let me keep this here. Mare como no go area. No go area. Dama ko ko dan ko dem le ka ko ngare. Mayor. Dul. Na ini chere sayda. Waxtani way forward set ñoy liggéey réew mi set ñu ñu ñoy wétu géra pour Gambie jëm kanam ñu xol Gambie jital Gambie bu gëre réew mi ndax té bu gëre réew ci jaamu Yalla na bokka té ñun ñëpp ci fa Yalla lañ joggé ñun ñëpp ñu bokku ben maam muy maam Adama té kenn mu ñu xajaré kon bañ ñëwé ba fi rek nga do nga xamné ki li la kene lene la waye ñun ñëpp ci ben maam bi lañ faxé ko muy maam Adama kon nañ xolaat suñu bokk defanat suñu xali bu baakha baakha baax change suñu attitude dañu bëgga indi ci Gambie bi du dem parce que ñun xamul lolu nit yi ñu bénn lañ ñay bay fitna bi politique bi passé na jeex na ban waxi politique fa mo ko dé bu ko wax right now ni fu nekk election bi ñu na obo ñaar almost 2 years na ni ñu ci election naka lañ tudat politique fi nekk ni politique bi ñu ko tégué sax ñëlé ñu concentré sét naka lañu amé beta Gambia naka lañu réussé sur économie bi naka lañu wañé luyas bi naka lañu wañé dund bi naka lañu wañé yenen ak yenen parce que Gambie lay du wala ligé is too much rada da ñu tok filé ay ki néna la ki li la ki sota la ki jola la ki manjanga la ki séré la whatsoever it's not important right now important moy ñu ligé Gambie ñu gis Gambie du polo ñu ñu together as one people ñu liggéey réew mi su ko défé réew mi dem ci kanam ñu ñëw ñu gis ci suñu bopp doyto bi wañéku way yoyu fék dafay ko rek ñun still now dinañ dess kanam parce que so xolé bagage yi ñu sécer ni nekku ci Gambie bi kété fu nekk ni parce que corona bi ñu affect dafa bari too much ba nga xamantene ñu pay jank warté bagage su sér fuyal ni né lég lég mu ñatt gis nañ ko Gambie Facebook bi sax ñu ñu gambe mel ni nekkul ñoo man lu mu ma lay jaar
lolu jeñjora ubi suma may jeñjora lolu mota ñune su fekke ne nit ki daf de meuna duga woon ci bi mobile bi hecc la jeene la amna yo xamanteni ñu ngi dem du dem parce que fi ñune rew ma fi fi lañ xamanté fi lañ judo fi lañ manka ñu xamanté bu baax bo jélé doom jambul sa nga fo def la ko bay ma sa tim lako baye parce que mama mako e ma ko do mama ya kulu do papa ya kulu motahi nak ñu bayante hel is very important way da nga gis ni niki gisante wu lo mo xam lo mom mo wax yu bon ci yow sagal la nga fey ko yeb billah wallahi bu gay ñewé gambe ñu bari de la day xok suma harit baangi ni suma hulo wale baangi ni you laugh off yes be where you are day niki boy ñuul nga ñuul boy wé nga wé way da nga gis nit ko xamantene daf la jox der bu bon daf la ciokas bu dem tok ma ci dindi xalé yo xamne xamuñ bu tima dafa dem lokoti mu ne ya ciokus fi kay nga defal wala ñu defante. Well, if you see them in the Gambia, I've seen that. I take examples. Mangi tassé ni ko xamantene dama ko fekk mu dem jindi fufu. Mune ma tima dama na defolu mune ko am ni wa. Mune ko bare jere jef. Suma fulu dama na defolu I like you. Mune ko I like you too. Ma just gonna na block waja. Dafa melni suma bopa bawa. Because we are working on the media and we know people. But unfortunately, that one is an informer. Ki am dafa call deug ngeen lu jottima fona tanka bi farakas na de deug ngeen lu jottima fona ben bouta man pir pitu na de yes and unfortunately when they describe I know that this you have to be real it's very important pour nit ki nga real be what you are if you don't want tima wala you don't want danger find your way hamal ne suñ dine ya andut we are not the same we are two different people yow jiko rek ño nekul ben wife ben domi andama len comme ni ko waxe we are from adam and hawa we are one human beings why suñ dine yi anduñ ndike suñ yere ni duñu ben don't laugh man ni lañ ma yare ci kër gi yow itam ni lañ la yare so duñ yare mo tay na niti so lañ demé be tok bala ngeen na nek ben daf dé jëfé the only thing is na jël ci jikko ki ki dem jël jikko ci sa jikko ngeen jangalante bu ci bon rek ngeen sandiko bu baax ngeen bring it together and you become one wa halatal ne ki ma ñew togal ci ben kër gi ni we are not the same people the same people moy duñ di seen yare ni duñu ben kon suñu waré jël yare ni ñu topante nonu duñu jibo ci kër gi parce que bo buma topé amna lu bon ci yow mais amna baaxut amna lu bon ci man amna baaxut we have to I have to pick from you. You pick from me. Dikop jisio. Why? Ndah niti dengora wata mida. Bo gise niki. Mungi ini jikobo hamne hamuloko. That is something fishy about the person. That is something is pain. Amne luko imiti si holangi. Wata analak mom. Ngaham. Luneka sibi holangi. But in the Gambia here. Especially fi sunyu Gambia. We judge people. Then they tell me take them food. I've been seeing a girl, me on the social media. Munge wa mune then they tell a judge nini. Then they tell a put me in a place. They go judge take ko for ham ne boko. Yo do muna ham niki benko gena ham bopam. Wala wajurambi. If you wanna know somebody, watana la mom nga ham ko mom moy kandan balanga ko judge ko. Betana, dianjoro sinde me su yere ni sibi kedi. Danga gis ne kilifa yi. Fuñu yobu suñu askan wala suñu xalé is ñomi tamit contribute nañ ci tribalism be yama diga contribute nañ ci tribalism tay xalé bi bëgg dem fo nga ne ko bu dem kër sosé mbama ko kantal suma xam ne bu ma dem ci kër sosé what do you mean bu dem kër sosé wala nkané ji surwal ya dé ñun surwal won kané ji mbama ko kantal surwal ya what do you mean by that tribalism you putting something nande ya nge duggal dara ci xalé bi bopam ni ñom ñoo mag ni ñom ñoo dem tié sen fit bi demul dara dem nga jé dara bi di nan sosé li fini what do you mean by that I don't know human beings
Are they not part of the society? Should they be isolated? Let them know when you want to isolate guy. Because yo, mine ka di wone buguma so say def ni. You cannot even come out with one example being a one in a source be lila ma def. You tell what you are doing. Why I'm not, there's some part I will not go there. Why some people have their own problem. Being a hamantene, they want to put it on the public. Then you learn what ne? Gambia Bifi is one. You cannot munu nyo. Dara munu, again you're a Gambian being a gis ne te. Nyu hulo, nyu he, at the next minute you see them playing, chatting. Hamu nyu hulo, hamu nyu tongo wan. Danga jale, oh my God, what is happening? Ni nyu don hulo fi luka, because the love between us is real. That's the love between us. We grow up together as one people. 770-1055. Kumuka contribute to program Munga calls 770-1055. Timasane contributed right now. Timasane said, the problem is that we don't respect each other. Too much of hearts. We serving the same Allah. That is true. Mune problem before neka moy respect tentowin tenak den abante xol yu bon yu bari ñu fatene ben yalla gi lañ nekkal jaamu te yalla bu bu ben la wax deg yalla tima lolu amna solo lol ak lu ci mënta démé rek nañ defalat ci togi ñu jema taray ñu nekké ben te xamné rewmi waje jora drink bi wéxna dé ya bi gën pineapple la dé man te santuma ko lamine dé té dafa am ñam ñam ñu fa nekké dé man ko nante baw moko dé Very important pour ñu fatale ko gay ne topic buñ nekkali is the topic of tribalism. That is what we are talking about. It's not about nikki num mel ni ko def, no, this is about tribalism bi nekk ci rew mi te bu ko defé rek dina yaatal waxtaan bi dina dugal ci satcha bi way fim nekkani tribalism bi nekk ci dekk bi is an alert te everybody is talking about the kuneka mun se gis bopam te kuneka amna right fo nekk, that is not your fault. Yalla moko def nga become this tribe and it's not a crime pour nit joge ci tribe am ni ki do help lu nit ki
kune ka na respect moromam nga respect fudum don because yow sa bopa nangu nga linga don respect nga linga don so lamota nga wanya respect kenen lumu don. The topic is tribalism binika sidika bi, that is what we talking about. Divide and rule bi munyo yot every single day, that is what we talking about. And then whatever ñu ñundina luñu gis rek dañ ko fi dé indi té gis né halé luñ né ka di def té ñi né ka kilifa halé yoy nonu ku né ka sa ndom bo jur xam nga ko halé bu def video bobu di point on a particular tribe yo kilifa bi hanga né sa ndom bi batam bané ka nonu lo def ci lolu nonu bi ng ko déggé lan nga ci ték loko wax ndik té kilifa yu bari ñu ko dégglu té xam nga né is we have not we don't have problem with anybody's tribe so lan mota nga wara jena nga point to a particular tribe nga wara indi ciow ciow bu reey bu nonu bu ko defere je joram dina duga ci sosé kalami sosé bu ko defere ñu wax len ne fi yeb hitna fi bu ko defé je joro su waxé ci olof rek ñu ñibé na len bu ko defé mani tamit ma jotali len ko ci sosé balañ balañu dem ñu jël kola bobu nonu bu ko defé rek ñu dem waaj. Yes. Hello. Nyobe. Hello. Allo, salam alaikum. Wa mala na de. Mon mangé de ce programme là. Jerejef way, jerejef. Wa bi yam na ngi dara so bi rek. Aha, amen. Lol moy diga xol moy doomi adama. Amin Allah ya Rabbi. Thank you so very much, Kola. Thank you so very much. Limwa amna solo mune ni raxas xol xol moy doomi adama bu ko defé rek ni nge wad doomi adama ni ne tete mandu setal sun xoli waye bala mu do ñew dama don bëgga dem ci kala mi sosé be badi ngol be contourna ngal contour paradise radio ja 105.7 alnal badi malum tima ani je ndoro wolle be sir ngale jankala programme samana memo alla kriji programme ti programme men kanale tene ngote den kabo talan kontu nin talafo nin talanta nin klinda stability tan la bi nga ka chama samana wolam si fatam fanso mi yalon ko wolle be siare banko kan andum ay mol torale andum ko ay mol new torale cause niya jube fango e siante kumati memo kote do wolam nga niole ke kilimoti ando ale ndale ay en samana nin dunya kono ako afelenti nga kango di alla ñine moy la kango te mo alla la ñi donte so maaje ko akata crime ti pour mo ya fako mo bala kango fo la fo e kaaje ko ni moy kango fo mo kana ke question ak afeko munati ne ye ñi kango fo fo amari ma ñene ñi kango fo la ba o ko lan ka dindi miron je men yalla ko e ka fitti on de social media e ka audio video di day ki ka fako malafi ñi man nga kale tambi jam malafi man ning ko la malafi ñi na malafi si karna balike ngamara ko ko mu kulati mi yalla ko assembo warti ti kantun ko momoro di momenti mu wolati mo momenti lati fon la ko ci mu wolati ite lati fon na ko momenti do fon lati fon na ka mu wolati so ite ma rest ko ka ila finger point onto a particular party a particular tribe e ka fon te malafi ñi na
jia ni ma la fo la jia ni ko ma jube ba ji la gele ko si do be je ba ta menne te me yilla men fama andun ko nga jibe ko nin ta ta ko ma jawara jamano lo kono sio le sita a koto me anko akata man salati me mu jawarati ala man sa ya koto si jamal sita ji ala muso muso fulol be musru walati anin sur wal sita anin mandin kol sita anin fulol sita anin jolal sita anin tilibon kol sita anin sio be sifa sita ando momon complain moy kafoko anyine ke nyinna wala anyina tambindinte nyinna wala aya kele ko aman kanyandi hani mobe kunte jele wo jamano la mobe noso ke jele mobe kontante jele fo modol malafi a jamano e ban so woto malon ite mari membe wo foka yobo dimintole mbafla ko si fatam fanso mo kuleti mi yalon ko aman ko na malu tema gambia mo bankolti memo duwa bankolti ntole bele dente nyim banko kan nyesru wajibe mandin ko pota kono ne mandin ko jibe suwa pota kono suwa ne mandin ko fututale mandin ko ne suwa fututale jolane fusara hullo fututale ngolbe je janne mune wo sabu badin teben kambe o memben tema badiya memben tema mbota jonjil kilingol le bala gambia mo kilinete amanke fulati wala ya sabu ka futu nyoye diani kairo memben tema wala ya sabu ka kuke nyokal so woto nindi nyol natay wulte o diya mentara kerinje yo kairo mentara kerinje e koy ba bondire ji o kobina kaw ku yalale wole atinna wulita nambi hi bint team of hi bint junkun sise good morning lamin promise sohna ngalube sama jam paradise radio 105.7 being on kachala sambale nan ka fale ko hachulo ba kanne nyaal ba fadambe jibiro la jero la kaje ko sifatan fan so mo kuleti mi ya lonko asembo wata gambia banko kan ay nitoro ke gambia banko kan kadu alfal lalbe banko kan ando alfal alfa bota sile bala o alfa alfa bota koma le bala gambia mo dulati mi ya ko duwa banko lentul be delta ni jube kulu ni tata nin kulio sita ibuka jube jumala kanale nin bunda yelta mobele kana kankare kunda natale sukare natale ñun fa na da mobele janso la ñuka ya la ñuka sango sita mbeta ñuka wodin krato malo memo sifatan fansode so mune batin la biya be diaren dro wala kol falinta dron e ko jamano le falinta mbadu ngana kusa mana dindulu menu bakan mba fola ko man sakunda ya singolo kuoto kaje ko niyo kuota mandi dron yeta lande luwa nyati ngola ka kuota ka adang ay kanya because niya mere ko ibita behind bass the keyboard e ke ma be ka kuma confund ni salon ko alla man sa ya wala sambo wat andun ko kenu e kuma kon men fon lata wala ala kuma kon ko no ako nganiol lel man sene anga nganiol kudro koku dunia koku ka samba nganiol ka samba ni nganiyo me samba dron nganiyo tije dron ku bukata ayenta kala nyame ke nganiyo ku ay sene ya ye ku nganiya moye me ko ku ke yella fi inyon hada badi wala ay ta nyato nyimbe mu menti imala fi inyon hada badi wala tanya parce que ni ko mala fi si karre kete imala fala nyato talla woto mbe menkela doron mbe nganiyo lol kula kaje ko momorondi yeme ngani fon ron yo ngania wandi do ye bali nyim banko mu banko ultimia ko kilin no mi mafuko Gambia is part 1 o part 2 Gambia is Gambia Gambia wo mu ku tole timia ko abota ke balla bala e kamenta kabribita sio sifa bele tata kata kelola kaje ko Gambia ka independent di Gambia la Gambia fon so ton tay kati wodula ta sifa tam faso man so je kabribita ata to kilinela memu Gambia toti Gambia tata wala represented ata wala to yala inata fanan inata Gambia to yala woto wole men tutu janite ko binawo bodde la jakafu ko sikri nebe sila banko ka wonte kumati nyang Gambia banko jang siobe kunta nyim banko kan janne mbesi wuyu waya nyim banko kan kantun ko ndolle denta baklim fakli nan tolle bota su kilin on ko non ndolle ka futu nyoye ndolle denta ndolle ka kuke nyola ndolle ka nyot kam fandi ndolle ka nyoo se wondi ndolle ka sanawya woto ko foy lafta fulo ko manding manina tala futula surwa sokro wala surwa manina tala surwa njayo kanan na okata manding na manding bita surwa njayo ya so what do you mean by ibe ku fayla na lebe ku tutula miyan ko sama be mantoro le kala na dini wala men be duma an kana kubule koto itulul koto miyan lonko sama abina ku yale tendu ti sa lonko e sembo be banale sama andoni sembo banta dole fanam be ta tala ndu ni nata ku kurukuru jang wate sembo banta taitabuni nola woto woto kuya aniwo andunko ala punishment ofana melale wotole obelale nyato
wo mbekale bulu kawa ku balete woto ala nga ku fi me ala ko sama aben na fale ko nienyo fi nyole be falina yes yes mole be line woto yo lo nyaade allo assalam alaikum allo yes kola okay ah djenjo mo ngari del gaay no ba bi fokh na sosé yu kala mi sosé bi 7 na si ñom 7 we have a caller again your we have a caller right now. Hello, assalamu alaikum. Yeah, call for what? Why is that radio tuti? Yeah, tara adamandi. Yes. Ebe kumandi rolo mintu andi tondi mbari. Jane Mori, I left a contribute la. Hadi. Hadi. Ndeysan wallahi Amin Allah ya Rabbi kola baraka bake jane muri ala kuma ko hasiata lay baraka bake kola that was nga appreciate le a lot ila kuma kanto ka jeko dunya mo falim falim sulati ala si fem fendino momoro dinna ni har jow mom bang woto line of kanirin ne nga kola do fana so je njora isu wa alaikum salam kola alhamdulillah kola alhamdulillah to nyani be komandi lola min tole dobla cham de mbako to aha ele radio konta la cham dali jumaka Amantara Keri. Amantara Keri Kambia. Aba Mintole. Amantara Keri Lapo. Ah. Wala mutunya ti Jey Njora.
antew bula lay continuer parce que abe kan fa kanne manna kan fa si la jannata ka challa ka ño hacil bulandi na matrakiri melaf la ye yaay ndamandi yaaji be membe society kono andu ngalo ne membe keri tribalism membe keri nga kalamutale woto fon ferendi natra ko abe kayro sambala nay ten kon sama nan damaltima ntol ba ka challa jena wol mun tol la do koti momoro ndim bala office ko non buka feko mbe tambal sambala tenne yentere do ko kala tenne woto mbe kola do fanan soto kana je ndora mo fanan lamu ya be men fola allo assalamu alaikum hello abdelah mbe jan alhamdulillah mbade ko ta ti la mbale di yela radio konta la ila radio konta la radio konta la wala ya fa ha de mbe moy kan ayo albe nani alhamdulillah eto ndiani be ko mandiro la mento aha ngi konto ngi fan dan lafta contribute la ngejo je ndior am nga dom am nga fi dom si se karan jamour am kara mouri wala mu toñati ha wa isa lon ko wolto ko be nyokon le maje bi ikoy ba konto mu jeeti e ba soto jam o to be nyokon sina ke ñu ak ke jo ñoto man koy amin allah ya Mm-hmm.
Abaraka baka kola, thank you so very much. Abaraka kola. Okola nkana politiko ufana kiji baka. This program is not for politics. It's about tribalism, let's stop it. This program, nyekeni di program, lala purni waktane, jekini peme askan, ini dulu si birkeri, aku ini nyensu yung digande. My platform is not for politics, mani, or anybody kui kolfi, Tege politik bi asay. Tege politik bi asay. Kasi nung gen online politik. People like me, supa se sume Tuesday program, bi kata ebi si politik, mi don't talk about politik. Pare na si politik be. So nung concentrate, why di figure nung san ka ho na ko attitudes. Then you are a change. Holy, you said, muna holy. Nung hasap, holy. Change atin, attitude bi. Kasi ken ako neka mungi mere. Mboro ma'am, loko mere. Buguma saga kilifa. Saga kilifa. Bo gisse ma khulo yore saga nga kilifa. I hate it. Parce que lena la jeñora. Le bayma ñew fofu. Yangi bay kilifa sibi kergi. Yanko jambu. Yanko defalu ne. Nga dem kilifa jambu sibiti nga dan ko saga lolo ñawna jeñora. Te yangi begi begi sa po sibi kergi. Lolo lan. Hamal ne kilifa bo bay si kergi mom nga fekki sibiti. Genjora, we have a caller. Yes. Why? Hello. Hello, caller. Yes, good morning. Good morning. How are you? Alhamdulillah. Very promising program. Turbi akfoy water, please. Sorry. Mane turbi akfoy water. Manga, okay. Then I'm going to contribute. Wow, one woman I'm going to contribute today. I think it's driving in Indiana market. They started going by the book, more than you used to study the color. That is not the starting the engine, no school. Send tanka bi all of la sel loxo bi sosé wa da la Malik Samba bena waham jelna ko muné mom olof la jabaram sosela
So tay halle yoy buñ magge nga buga saga saga sose wala nga buga saga olof nda dole lal hecho amut. This is what we're talking about. Yange lal ben tribe amne ki lal nako yanko lal ben ni ki lal na benen bi commencé nga hulu bi an halle yoy dañu maga buñ fi hangala la dañu waxante ak magge gi janga yek jeeg yek ken hamul, you know. Gambia is for all of us. Sure. It's not about only the government. More mom pulige. Yo mineka, yo mineka. Dau tenga neka kilifa, tenga neka whatsoever in this country. You have a responsibility. Lolo moi ligeal sa aha sa wala defal lago sa dollar lago salamin whatsoever. Yo danga lolo moi ora neka sa part. You have a role to play. So yo. Demulo ligue jayilo damulo enulo yo nga toxiker gi de di ya rewmi banko ni atay ni sa tete badi ya kuntu yo korda tay akay sio do yale man ding ko le hafo e ka tafule ni ka frindorong isio akabole kon yes banko wortal ala le ya de ay ndala en sama na dunya ko non ni sio lu you don't have any problem with that sio. Omo sio sio leti. Wapi baridi, wapi saudi, gege bimo kuge. Nini wani wapi telige, nani fanya to. Wajen jora break jora, fakif ne. Nini wani. Mala lakar fana fana, fakif. Fakif, genda mala fakif ne. Ini ulo chera jen jora. 770-1055, 770-1055. Room sinyore ula. Nyoko boko mun na ko ken ko di hasse buñ na ko ken tan wala no sankale ko lay digel la ning bay saga wante bi jik ken ko saga lo sa la fay delo rew gena ken fa ken ko saga ak telefa bu mu di do parce que ken ko si nek ko saga se telefa dula neex ning bay telefa yu ñoo saga bien di opposition side bien di ruling government wala sun telefa diine ak telefa ade nay joxante ci respecte ce rapport nay joxante ci xalé nay jox mag ni ci mag ni nay jox xalé ci way nay ci ñat suñ ci koy nay bay xasté bi parce que fi xasté pas ni mari la rek lu way ni way sale mo fi xasse ni mu xasto wax deug yalla xasté mu xata te ka ale jamono tay amuñ bot xasse xass xass dine xasse do xam na xasse wax deug yalla ñu bari di xasté ay xasse ne ay xasse ne so do na xasse wa deug yalla dafa daw te ñu xamantene ne baye fi xassante ya ngi waxal nit bolam amna ko la xamal par mu ngi tok ci ñu nopi kon ne baye saga wante bi ne baye waxante ñu ñaaw gi ne baye kaddu yu ñaaw ñuy jël na suñ namé ndax ñu mëna ñaaw ñaan mu nang xana xamo say ne ka saga buy gën na sa gemme gi wax du ñaaw so ñaané buy nang loolu nit dé ci wara baye xel bu baxa ba ki nga xamné foko fekk mu ngi wax bu ñaaw bi saga. We have a caller. Dengora, we have a caller. Hello, assalamu alaikum. Hello, yes, caller. Radio. Yes, Paradise Radio on the 5.7. Well, what time did you get from? Jerry, if no to that for water. My mommy wanted some bottle. All right. Drame kan yis babi limansa. No, lamsa. Jan. Sane, sane. Sane bala man kumba limfi. Yeah. Yi na yaro ya. Ah. Jan, jan problem di ma so lo ya. Hadi. Kadu mon di ya ko yi tek nya ta. Mhm. Alala na la ya. Mhm. Ba ko di ngi ya ko mi ci mo yi ko na ni 5% ko ngi ci mo. Mhm. Wo ko tribalism ne ay ci tam. Mhm. Ko imam ala lo. Mhm. Tribalism ne mo mo ko no do woni ala ko yalla. Mhm. Ka do ala ko ne dem ko mo ala be tere ko ko no. Mhm. Mo ni se tere me ya ngwa ala ni no be ya dal ala mo ko. Ala ko. Mhm. Wo ko tay ndelo ala ko na la. Woy ñaan da ci lo ko la ñu na gaay dañu mo la ko mo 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 woy di lu ta wone ci yo do gaay do mhm
Hade. Ya Allah kaw lo soso. Mhm. Ali yang fanyen kanadum politiko kono nga ha kanadum politiko kono no let's talk about the tribalism kanadum politiko kono mhm mhm baraka ba ke sane bala man kumbalin fe koko moy major general mona good morning to us good morning major bintu singate good morning Sleman Jete Saiba Wali they are all following us right now ñu leena wa good morning amna ko xamanté mune mané tima suma dem liggéey et sen programme suba bi duma dé raw daf ko déglu be bala mu aga so ñu ngi wax nit ñi nga xamanténi dañu lay déglu sa su nekk ñu leena nuyu bu baaxa ba especially Timala Water followers. I'm saying good morning to you all. Bank to our line, we. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Jamare ke wañi sa radio bi, wañi sa radio bi, wañi. Wa alaikum ala fay ko, hello fay ko.
mbe ya nkota nanti atala hani kabida mandi ndoro okay aha itonda nibe komandiro la mintole abada na alfaza ta mhm I wanted to don't go there because man don't stop kele ngana mabaye ko mune bolen baye mu dem da ngaji way du dara delen na helal lek delen wahne ni me commandiro ke jandoron isa kata ikana politiko bulaje so garon je joro malan mayo madana do may madana tem mama e mawa mbe daniro kele meni yalon ko ibe komandiro la asakata ngalla moy nyola o kola alkana bulu chodi mola nkana apoloji ko dun yebe menna doro nka nyo fatam si fatam fanso menke ka gambian ko bi mutake sama nan kilimo to ke ombre la kilimo to ka tandele ko mbe mu kilimo ti mbo wole ka chara jam so nga kaira bun ka cha nkana mbulo point ka fe ko kale ni sama nan jam kantu ko nyi mbota damento fo nga mala dula jandom woto a alinga kata nga akara nga kata nga calm down and kakula miran kilon ko fo wonte wolen be sindi jam we have a caller allo assalamu alaikum dene allo caller yes I'm bad it on the anywhere command room no to that for wote okay so what to be after wote lolu nka kamen ko ko ni ko mhm but you kamen jawna ta aha ha ani yupi ha tribalism we all here to stay wallahi way musunan ite kili musunan ha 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 aha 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 ambita kankuralo la temira mbita kankuralo la simurna mbita kankuralo la mbadi simurna nyato madam aminata madam sise nge konton kende ke way Yeah.
maximum number. Yeah, you did it. I'm fucking with you. We are coming. How you all doing? Moke yi buñu joggé ko ci yobane delu senen fi ci Paradise Radio 105.7 sen mbokala tima ak jeñjor ñolen fi togal di len indi sen programme keji buñu nende indi every Monday from 9:30 to 10:00 to 11:00 and bu ko defé rek ñu ngi jaajeufal mbolum ku nekk di deglu ci what to be ni di deglu fi ci Paradise Radio 105.7 day nak suñu waxtaan ngeen ñu ko tambalé ci tribalism min kasi dekabi di circulate that is
lol lañ indi tay pour waxtane ak scan gi bu ko defé rek ñu ngi ubi line ci pour ku nekk sa xalaat gi lo am ci sa xol gi nga xamné lolou dina dibalé askan gi rek nga indi ko ci table bu fi bu ko defé rek ñu jangé ci lolou way nak ñu ngi ñaan ñi ñu déglu ak ñi woté di len wax né rek ngén calm down su fi gene na woté this is not like hulu mo fi nekkal dañuy waxtan rek ñu né waxtan mo indi jibo bu ko defé rek ñu jangalanté bu ñu ubé lañ ci tamit bu gëné né ñu jël politique bi rek tégué ko aside because it's not a political show this is about tribalism that is what we talking about té gis né ñu bari ñu ko nekk di défalé yu nekkal ndaw ndaw ñu ko nekk diko def te ñu ngi mag ak mom bu ko bu lolu waré yag fi rek du baax fi te gis nañ ne Gambia is a one nation one Gambia comme ñu mako waxon nek señ Djalbe binne Gambia amut part one on two Gambia is only one ñu ñepp ben lañ ñu ñoo bokk ndé ak bay waye ku nekk xam nga sa xol bi fa la joggé ko fa la tribalism bi commencé ko jarul nga indi ko fi li ñuy wax rek moy ni nga jël rek nga indi sa cadre bi moy sa advice bu ko defé rek halé yu nekk di la déglu di neen hejna di neen laal xoli kéna bu féké né si yoon bobu la nekk dina wéci yoonam bi loolu lañ fi toggé fi ci Paradise Radio 105.7 fi nak Gambia réew ñaan la head bu nekk hejna fi soosé jola pool fula yépp di ko défé nek yeen da ngeen ma gis buma féké ak jolaay buma play sen musique bi rek da nga foné bu karob bi def may réy da nga foné bi mo gëna réy né bele bo démé ci Sarahoulé man damaay fi ci ci Sarahoulé té mu nako damay fije fi ci sarahul sabar bi wallahi lolou luko tax moy dañu banexo dañu nek ben dañu jubo won ñun ñepp ñu nek ki dina ko mu parce que we are neighbors we are one people so am nañ ko la bu ni ka ci line bi dinañ ko dugal ci line mi ñu set mom tamit lan la emploi fi ci Paradise Radio 105.7 allo ko la wa alaykum salam jama rek ko la nuntu da fay wote ablay cham aha wa lu sen program bi aw na yo no wa very very good and the ma wa rek mo ga be fi ko fu ba practice lu da ko su fi ben bu ko bu ba Crashy there, put a boo, you know? Come let boo go to love. So don't wait up. While I'm one of my eyes, one of my children. So one woman I have, so. That is impossible. So men do not pay on it. Jerjef Kola, thank you so very much, Kola. Mune ñu ben len mom bo xolé ci gannaaw mo taxit am len na doon wax ne bo xolé ci gannaaw ku nekk kolal bo xolé sa gannaaw rek xam nga ne sa head bi lal na ci head bi ni so what is it about that head bi why you fighting that lum la ngeri eric ak what changes because dama gis ne domi adama so def dara wala ngay he dara wala mo jël impact ci sa life bi wala mo change something in your life but at the end of the day it is not bringing anything new in your life instead people ni yang la hate people are pointing fingers on you not everybody wants this three-quarter of Gambians hate this tribalism because it's like you're touching their backgrounds so danga gis ne you are some you're part of people that people are pointing fingers on allo caller hello sister yes caller no to la koy wote bala ñu wañi sa radio bi wañi sa radio bi wañi okay wañi thank you wañi bi legi tuti ngane ngane bu ko ko ci ko la tan ni yo tenale ci nek ni yo tenale so way ni ni ko taw ci ko le ko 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 taw ci ko ni ni ko le ko taw ko e man ni yo ko le ten tere ko la o ti ten so way ni ko taw ci thank you so very much Kola lol moy sa halat bi yow tamit and we respect it yow am nga halat bi ne we are all one lolou halat bi halat bu bax la keep it up wa kenen ki amut halat bu nunu ne we are all one and it is our responsibility
to sit here to remind Kokunurune we are all one people. You have that mind because you are one, we are one, not everybody, because you do not go into the mind of everybody. Yes, I'm not kidding. Ko hamantene koko banyna pulgis ahead bini. Lolo lenyo flocks out. Lolo ken binyo no pilo lolo. I don't know. Lan mo ta ni di sinu wahi lolo no yon nga se wara mer. Wolo se mer dikte. Linyo wani rek pul defal nyunu nen sinu toga ibi buna jena ba. Buko defe rek jama ji jena bari. Buko defe rek kuneka am nga right pul dem fola bula ne. Fo buga dem se nga dem se fufu nunu. Fo buga dem to nga dem to fufu nunu. Ko buga watana. Geto bobu nunu. Fusun boy to. Ñu fa nek so se mum fa jola mum fa pol mum fa te ñom ñep ñu gennane ben barada so nonu dinen won ñi nga xamantene ñu ngey def tribalism ñu leena woné hajalo heju sun digante boko defé rek yo ken ya ci dess niñ ko emalé fofu nonu ñu bay ko fofu nonu buñ ko continuer ndité heju fi ci Gambia waye bo ñu wé rek nga né amut wala ñep ñu né ben len yes majority dine wa benal what majority are out there that are on tribalism and a lot of people ñu ngey gis sen bop ñu bari ñoo nek asa ñu nga xamantene ñu ngey joy ñu sen hol yaangi naharo neul len ñu ngey toutelo yena tribe and it's not happening here. That is why we are here to stop it as soon as ning ko meuna stop nak wa deg yalla ding ko meuna stop way fognane su watan bi dina len jeriño bu baakha baax dinen ci deglo bu baakha baax te dinen jeriñ dinen ci jefniko bu baakha baax bi ko defé rek men kachaka nu kabri mboto kankuraro la mvere mutunal yenam paradise radio 105.7 alnal badi malom tima ani jenjora wolbe sirinyam kala kacha sama na memo suwo kono kacha ti ba mbebute ken deni ma ba ma pare ak yo xam nga ma way dal me men kacha ka wala mu sifatam fan so men abekeri modo be diam kan ako nga kumo bula kacha la yes nga kumo bula kacha la kana fo parce que ako amantar keri bari mba fele ko isi fongo sabarendi jang kam fati jang be jang kairo la ka je ko kairo ni kanunte yame bentema ay bamban tema mba fele ko ite ko isondo mo kono aman soto alhamdulillah baraka bake ite o sondo mo men soto wala mo ko amantar ite sondo mo kono ite seno mo sene yar ne set bali dobe banta me yalon ko aba sondo mo kono ndi ba fo kanne abita ka social media mul baje kanne mul niol be toro kanjele molbe abe mol dimi kanjele molbe complain kangalale woton tol la nyantolo mo pour kana sijan ka je ko ko si fatam fan so bondi ndamalu tema ka je ko ka tandi wo mali da ko yesilo menta wo silonti wonte wototi kantum ko ntol belam kilon de balike ne woni ko akon ko le ko bem kilon ti woto ngani ko mo bula parce que bem kilon ta ko mo bula je ntol le topito men sama nan ron nga ka tia janne fo janne wato be banna woto ko mansi da majang nsita mo be le jan kaje ko kayronin tenkon e tamanda malu tema na be tamanda malu tema wallahi tema be talla yale e defa be talla ya but you will enjoy it because of nin hachilo tenku tendron sonde mo ka tenkon woto bi nin siyo be banko kan mi ya ron ko be bota siyo siyo to andon ko momoy bota demento e jere horoma ya buña ilata wala ko mota wolto botay kaw ko ngale fo e moka wulna kaw siyo ne ngana ma ka dalile kam woto molel be kede men ya ron ko wol niyo be kuyare ne wol ka nyimbi lumo kata wole kontan lolati ka je ko ntol be nyin ko sama kan nan jang ka ka cha fo ka jibe ko ke bale na si ye hati lolta ya be tenten me ko ya lanyo kan ka fuleo ni kende ma bondi nyoko no ka je ko ka tonya fo sako dindi wole men be duma men ya lon ko be kumandiro la mba fole ko ila ke di sain esprit la ma iba fole mba fole ko alsa kata alie politiko ni lande aside b is not ni amo crazy is not about political talk is not any political show is about tribalism bi wala topic ti alsakata alkana albulochodi mola kata di ko kafu ko nyene ya samana nyene ya samana abedan na nyamen anu le yamar lo de clementi ngamara be sulala wala bake jam paradise radio 105.7 jenjora I would love to hear the number can you read the number for me 770-1055-770-1055 Mam Demba mu ñu deglu ki nga xamantene moy president baro mu genn
address nation bi about this issue ñu sét ñu ko waxtané mu ngi try pour wax lolu man dem tamit mu né ñu li ñu téggu ci point ba paré bata ñu dégglu wante tamit dina am solo lolu amna solo tamit kola ci kol tamit ñu ngi na ñaar yeenit ngeen démé xal rek té baña déggu li nga xamantene moy xol té xamné programme bi isa ya fi bari dañ fi tok rek pour waxtaan ak askan bi dañ fi tok rek pour yété dañ fi tok pour advice santé nata wo waxa du bari wax yi yob yag nañ ko fe wax way lu ñuy wax bi dem na ñew na rek travelisme bi sa is not important that much lu ñu wax rek moy ñu concentré ci Gambia gema digital Gambia bi gema nek ben xamna ñun ñep ben lañ ya xam ban fet nga ci mën ci nek waye adéndob bi ñun ñep Gambia lañ nek té ñun ñep ben président lañ am kon yoyu nañ ci baye xel bu baax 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 ñu sét naka lañu liggéey réew mi naté people are the government té nité okay ñu xam nga ñu ñep sama bien ñu fëñ sori fa da di ñu ki nga xamantene moy mam demba sise ñu ko ñëw ak nga xamantene moy lamu fati ñu ko ñëw baaxa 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 baax di ziaré ñëpp di wax ñëpp rek né ñoo ñu ñëpp ko bokk ñoo ñu suñu réew la té ñu ñu ñoy fam nguur té ñoo ñu ñu ko wara liggéey tuggé na way ñeen jël yépp tégué ko mëlé ndaxte li dañu yobbu fen ñu bare bare dañ dee wax ni am na kolay fi dugal sax nangu ñu ne travelisme mu ngi am ci dëkk bi ku nekk dinañ respect sa opinion ku nekk ak ñu ko gisee yee parce que ñene ni ñu ñoo xalaatee ak ñu ñoo demee loolu dafa exactly waaw loolu mo tamay lan la nekkut yow sa xel gi yow baxna loolu baxna no that is fine mom def ko ci xelam bi that is very good why taw kene neko diko def ci helam bi waaw ñeneen defu ñu seen maay parce que man kuma gis ne defu lool seen maay rek ma da ngay gis ne yow da nga wise parce que yow xam nga ko lan moy aduna do tok naan ki li la wala kene li la wala kene li wala kene yow kon ya ngay gis Gambia bi ya ngay xol naka lañ wara jubooy naka lañ wara ñu wéy jubé na ñu unite ñu liggéey de ka bi fokk na legi fuñ tollu ni right now ni lool moy di best thing wax bi dañ ñëw na ñu liggéey Gambia bi moy di best thing ki nga xamanteni moy jité Gambia bi fokk na ni war na mo mëna gëna mo adresse li nga xamanteni moy roomi wax ak ñom dara bi nga xamne wax na sa waal gëna wax ne xam na ni du wax dara li nga xamanteni daf ñoo xajale wala daf ñoo firmalé wala dafa indi naka ci bu mom ñu gëna adresse situation bi ni nitim mo form ñu gëné mer bu am seen xol yi su ko defé dëkk bu neex ñu déllu waat ci ñu mënon ak fi dara xew ci ko ñu ko waxé ñu Gambia ñu ñu ci jaamu baaxa baax sant yalla nak te fit na mo xaju fi xaju ci bi te xam ñu ko ku ko fi jëmo indi say nek rek sa ko la mo ko ko a ko ñu gëné affaire fit na ñu taap ko mel ñu concentré ci liggéey dëkk bu for na right now mo important nak te bu yag tuti parlementaire election ma ngay ñu dox ci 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 joge dem ci mayoral election bi comme ñu ñoom yu ngeen ñu ci digënté bi way ñu dañé xal ñu ci ñu ñu gëné ñu ci ñu nekké ben ñu ci ñu dëgël bi réew mi na da dañ ñu tok di wax ay affaire xépat ñu ko xam ñu jarna ñu taam ci bu baax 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 kilifa diiné kilifa aadé wala kilifa kene fay fi ne ci rew ku nek ne adresse dis issue ñu xolat affaire ci ñu tégat affaire ci ci yoon be ñun ñepp ñu xamne Gambia ñu fi nek ñu jital rew mi nek ci ben bo moy de passé à 770-1055 Gambia ñu ko bokk ñoko mu kenn da ko defal ko loolu ne ci baye xel loolu ne ci
ma ko nek salaam rek dinañ ko jël Allo, quello non la dica. Amout fen amout fen good example Thank you, Kola. Thank you so very much. Ajereyef Kola. Ajereyef Kola, so contribution. We have 770-1055. I'm not actually, in the Gambia, we are not facing a very travel scene. Police say, you know, we have to go to the hospital, which is very true. We know. I'm not going to say, hello. Alaykum salam. Isam. Amin Allah. Amin Allah ya Rabbi. Amin Allah. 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 Inshallah amna ko nek ci laar bi way bi demu na jeen parce que waxtu bi tax nañu already
jeri jeuf ji ndora mbari wolum ba dal na le janne fo netwik inshallah sama betala le janne kala sukono kacha samana akana mandika kaula sama inshallah bali fo na mbal bulala amina cha madam sise ko gambe is too small for tribalism that is very very right umuto nyati bali lamelalu anen safelalu ngal tentu ngal afalia baraka ala mansura kaira la kila barakoto bye bye.